tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi bu leen di fàtte abonné bës cloche de notification bi. nekk ay analyse yu am solo analyse très pertinente jëm ci discours bi nga xam ne président Ousmane Sonko defoon na ko nekk discours bu am solo waaye dinañ ci dikk ak ay jàngat tamit yu am solo jëm ci boobee discours donte sax am na ñu commencé génn di sensé discours bi nga xam ne moom président Ousmane Sonko amal na ko ci français donte li mu wax ci français après waxu ko ci wolof mu doon loo xam ne nag mën nañ ne daawu ko arrivé sax moom premier ministre bi di Ousmane Sonko daf discours ci français pare te waxu ko ci wolof mu nekk nag mbir moo xam ne tax na am ñu bari commencé bëgg a changer wax ji di wax que ne nag lii la wax fekk na yow moom président Ousmane Sonko li mu wax leer na nañ loolu lépp dina ci dikk ak ay jàngat yu am solo comme ni ñu koy faral di defee bu leen fàtte abonné bës cloche de notification bi yaa ngeen jëf. man duma militant Pastef donte élection yi dama gëm ni Amadou Ba gënul ci réew mi moo tax man dama bokkoon ci ñi doon wax ni Diomaye moo gën di ko campagneel ci panel yi te nag dama jàpp ni Diomaye ak Sonko ñoo nekkoon candidat wu Macky te man Macky si la bi ci des mooy Junior xam nga. nit ki nag même boo àndul ak moom même boo bokkul ci partem même boo nekkul militant da ngay dund politique su fekkee dafa am lu ko yàlla may da nga ko koy nangul Ousmane Sonko am nay défaut mais malgré ay défaut mais bu dee ci lu jëm ci wàllu discours kullu politicien buy dund ci Sénégal ak hors du Sénégal sax laa wax ba ci Afrique ba mu daj politiciens yi fi nekk yépp bu dee discours Ousmane Sonko moo fi gën de discours moo fi dàq def discours voilà loolu yàlla daf ko may te loolu dafa baax ci politicien un politicien dafa am lu nga xam ne daf lay mottali mooy nga mën a convaincre te Ousmane Sonko discours am dafa mën a convaincre loolu nag dafa mooy problème politicien yu bari nag da ngay gis politiciens yoo xam dañuy fay ñu leen waxal ñoom maanaam à la place que ñoom ñu war a wax pour convaincre mais ay nit la ñuy fay ñu leen convaincre mais ay communication traditionnelle ay journalistes ay revue de presse man ay waykat ay nangam mais Ousmane Sonko soxlawul loolu donc loolu man dama koy nangol moo tax discours bi mu def démb def na discours bu extraordinaire te comme li ma ko waxee barki démb rek Ousmane Sonko il est hyper intelligent waaw parce que démb maanaam devant Mélenchon parce que démb bu ma jàngatee ñoom ñaar kenn ku nekk li nga gagné ci mbir mi parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk gagné nga ci mbir mi Mélenchon bientôt élection présidentielle 2027 dafa bëgg a présenté wu te soxna électorat wu diaspora africaine bi ak panafricain yeeg yooyu te Sonko fi mu nekk nii Sonko Afrique la Sonko international la ba ci tubaab yi fii xam nañ Sonko man sama koñ bi rek booy yi fii booy waxuma duñu ay tubaab sax booy yi fi juddoo fii di ay naar ak ay nit ñu ñuul fii booy yi fii ñëpp a xam Ousmane Sonko ba ci jamono yi problème yi amee dama doon débat ak ñoom fii voilà ay booy yëpp presque ay Sonko la ñu te fii leen juddoo ñii nekk ay malien ñii nekk leneen ñii nekk congolais wala leneen wala ay naar sax mais booy yi ñoom ñëpp moom Afrique la ñu gëm mais ñoom ñëpp a xam Ousmane Sonko donc ñooñu dañu am carte dañuy voté Mélenchon électorat boobu lay wut. voilà Mélenchon électoral Sonko wax na ko nee na ko man fal naa ay maire fal naa député fal naa président après sax mu ne faluma kenn mais avec Sonko bu maanaam li ko dese rek mooy mu dem ci Afrique def tournée comme li mu bëgg a def nii lenn rek laa ci tiit nag muy les pays de l'AES yooyu muy dem foofu moom parce que ñooñu ñetti réew yi waxuma sax Doumbouya mais muy Assimi Goïta Caane duma ko ci boole mais entre Assimi Goïta ak waa ji sant Traoré ku Burkina Faso ñaar ñooñu dafa am benn affaire bu ñuy xëcc benn leadership ñoom dañ bëgg a nekk leader Afrique ñoom dañu bëgg a copier ci Thomas Sankara dañu bëgg a nekk un Thomas Sankara te loolu Sonko da leen ëpp background ci Afrique loolu dañ koy xëccoog Sonko moo tax man Sonko su ma ko doon conseillé ndax xool bu baax ban discours la fay def parce que si jamais mu def ay erreur
def yenn genre discours yi ñooñu dinañ ko jéem a humilier pour jël vedette bi moo xam ne moom daf ko nekk ci Afrique. Attention, parce que là ñu ngi koy commencé di ko critiquer même rek Diomaye rek tey gis naa ci réseaux sociaux ak seen page yu bëri dem bi mu dem Nigéria dem Ghana loolu rek ba léegi fi mu ne da leen a metti pourquoi ñëwagul ci ñoom benn sorte de humiliation lañ ko gisee moo tax Sonko bi woomu parce que Sonko man xam naa ne ko intelligent la ko mën a wax la mais na def très attention parce que ñii moom lan la ñu am muy Assimi Goïta muy Ibrahima Traoré à part seen discours riche la ñu am voilà riche la ñu am ak seen discours loolu rek moo leen fa bàyyi seen làmmiñ ak riche voilà mooy seen pouvoir voilà te chaque jour ñi ngi jéem a copier dañ bëgg a nekk un Thomas Sankara bu nga xamante ne ni ñoom Sonko fi mu nekk nii moo leen raw ci côté boobu voilà parce que liste Sonko lit bu mu def ñoom defuñu ko bokkuñu voilà dañ ko nag loolu na def très attention voilà mais discours bi mu def démb protéger leen wax ne du leen fàtte xëy na loolu dina régler lu bari mais li ma bëgg a wax rek mooy Ousmane Sonko su ma ko doon conseiller wax bi mu maanaam débat bi mu soulever démb man su ma doon moom du ma ko wax du ma ko fa yëkkati affaire yi mu yëkkati borom ñaari tur yi Mélenchon waxu ko fa moo ko fa wax Mélenchon tontu ko su ma doon moom loolu indi fu mu Jean-Luc Mélenchon indiwu ko fi voilà même bi mu ko waxee ci français pour man da ko waroon wax ci olof gis nga mag yi lu mel ni saa yoo ko musaan wax ci français da koy waxaat ci olof pour bañ ko soppi waxam mais tey gis nga journaux yi bi ñu jógee comme moom ci français rek la wax baatu góor jigéen rek la tudd ci olof mais daf ko waroon a waxaat nag ci olof bu leer nañ li mu wax mais gis nga soppi nañu ay waxam donc prochaine fois yu mel ni su ko waxatee ba pare ci français ak ku munti doon bu dee ab anglais la sax bu paree na ko waxaat discours ci wolof su ko defee manipulation yi du mën a am mais tey fi mu nekk nii mais na gaañ lu ñu wax parce que li mu wax ci ñi dégg français ci réew mi bariwul te Sonko daawul def loolu xaw ma tey la tax mu def ko du dëgg mais man jàpp naa ni discours bu mu def démb am na solo discours bu am solo la def. gis nga par exemple ñi nga xam ne ñoom ñooy soppi ay waxu Ousmane Sonko wax dëgg yàlla ils sont de mauvaise foi loolu képp la ils sont de mauvaise foi gis nga maanaam Ousmane Sonko ay waxam jarul ñu koy tekkil kenn ñu déggul tubaab sax xam nañ la Ousmane Sonko wax te jarul par exemple man ci li ma yaakaar bokk xëy na peut-être pour opinion ñi nga xam ne Sénégal ñoom ñoo déggul mais man boo déggee à chaque fois damay insister sur la portée du discours Ousmane Sonko ne s'adressait pas tout simplement à Jean-Luc Mélenchon Ousmane Sonko Occident la doon waxal nee leen waaw am ngeen kenn koo xamante ne nee na dafa bëgg a ñëw coopérer ak ñun oui certes mën nañ ci ànd liggéey ci fànn nangam ak nangam ak nangam te dégg ngeen mu évoqué ko waaye yii nit boo leen bëggee bénéficier wu si loolu yenn yi ngeen ñuy imposer di ngeen ko teg ci suuf donc je crois que maanaam discours bi ça ne concernait tout simplement pas Mélenchon y compris la France mais Occident yëpp la doon waxal parce que boo xoolee maanaam caractère bi argumentaire bi lu mu ko doon def ak point par point yi nga xam ne moom la doon laal man dama gëm ne que carrément maanaam nekkuloon di wax ak Mélenchon kese discours bi amoon na beneen portée loolu nag xëy na peut-être sama appréciation la keneen peut dire que non c'est-à-dire nangam joxe ay argument am léegi beneen bi concernant par exemple le fait que ñu war faa suli mbir góor jigéen man je dis que c'était pertinent parce que Mélenchon dafa am jéego yoo xam ne da cee dox en France def ko sax nag waaw porter combat boobu noonu ba ay nit adhéré ci ba gis nga tey jii li nga xam ne moom la jur dëkkam donc c'est normal même si bu dee andiwu ko fii mode de partenariat mais moom dafa doon acteur boo xamante ne am na rôle bi mu ci joué ñoom ci seen dëkk te ñun ak suñu dëkk dañoo am ay partenariats yu ñuy lié dem sax ba dañoo ne ñoom dañuy influer ci suñu façon ni ñuy gérer suñu politique intérieure donc c'est normal pour quelqu'un koo xam ne dafa aspirer jiite réew mu toll noonu nga xam ne dañoo am ay link ñu ne ko carrément ñun kat question nangam ak nangam fii lañ ci mën a yam ak yow loolu moom man je juge que c'est pertinent parce que même si bu dee évoqué wuñ ko fa sax nag moom Ousmane Sonko il a le plein droit di fekk jéego yi nga xam ne saawaay teg na ko ci rek ak acte yi nga xam ne posé na ko ci nga xam ne moom mooy dëkkam foofu noonu balaa dañoo ne ko carrément mën nañoo débat ci lépp mais dañu fàttee point bi juste pour rappeler à Mélenchon que ne que yow acteur nga ci nangam waaye ñun nit duñ ci doon ñoo xamante ne dañ ci adhéré parce que suñu société am na lu muy fonctionner en résumé pour